kii jël micro bi. waxoon naa la ko bi mooy ñëw waxoon naa la ko bi. waaw waa lamb yëpp dañ ne waxoon naa la ko. Modou Anta mi yaa ko man. fop Modou ndaw la dañ maa yónni yaa xam ti ma. comme la may wax chaque jour. man doomu Pikine laa. rawatina ma juddoo ginnaaw raay wa toll nii ma toll. Modou Anta kaay taxaw ni dégg nga booy bi nee na moo la man fuuf. Lamine. waaw. man sama wax dootul bari li ma doon wax naa ko mooma man maa ko man bu sëggee mu jeex bu siggee mu jeex yàlla na yàlla may fekkeek tal ba la. Lamine lu ma wax dama si dellu ginnaaw sëgg jàpp sigi mu jeex comme daf maa xeeb na taxaw la 23 lépp man maa koy def maay xale maa soxla lépp maa koy def na taxaw xaar ma comme daf maa xeeb na taxaw rek xaar ma. Lamine kii day jënd fit rek. kii daa dem deuxième signature bi ay mbokkam yàpp ko moo tax mu ñëw fi di woyu woylu. man may doomu man nii laa musa mel. lan moo tax première signature bi deful woon lii. Lamine du ma ko musa dépassé yàlla xam na lool. Lamine mais lii lamb la bu jeexee rek jeex na lii sport la lamb la bu jeexee rek jeex na. Lamine lii sport la lu la neex waxal cadre sport la amul problème. moo di ànd comme damaa jënd fit bu arbitre sifflé. xam nga li ma lay expliqué nga xam ko mais kii xoolal daa dem ay mbokkam yàpp ko xoolal mu ñëw di jënd fit bala 23. ba may takk sama ngemb di bëre yi du ma ànd ak nit dëkk ak dëkk dem naa fa di bëre ji man kese ñu tere ma bëre seen marisa an bi laa lañ ma formé basket mooy bëtt di jël géeju yaraax di entraîné mbër di ñibbi chaque samedi ak dimanche ma bëre ji ba tey yii nii. sëgg nga ne la noo ko waxee sax. sëgg jàpp sigi mu jeex. waaw bu jàppul nag. waaw boo jàppul. loxo yi sax day bëre. yow léegi boo sëggee jàppoo nag nooy def. laaj ko boo sëggee jàppoo dinaa sëgg te du ma jàpp kii gis nga nu mu toll. sëgg jàpp sigi jàpp bu jàppul nag. laaj ko mu ngi nii kay. waaw moom mu ngi dégg li ma wax. lamb ji xam na. ba jeex ba xam. mu jàpp ba doyal. na wala 23 lay mujjee bëre arène nationale laa lay gijal wax ji du bari tey yàlla. wala 23 ndax wax ji heure bu bëree mu déborder rek kay wax ji nu muy bëree. jërëjëf. dafay déborder rek du ma déborder. ah loolu garaawul awul problème. coo jibul bala 23. mais waa Thiès nan la ñuy waajee bés bi parce que yaa ngi bëre ku bari booy bu bari mbooloo ah te ñoom dañoo bëgg ñu bàyyi leen seen turbine rek ñoom ñaar ñu feesal. bu baax a baax a baax. di woo sama supporter yëpp comme dab. nañ ñëw yëngal ci kaw. jàngal ko bëre ngay nax. jàngal ko bëre xoolal corriger ko. supporter yi ngay nax. Lamine kaay nii Lamine combat doo bi ñëwati. combat bi tegale bu bari bi nga ne yow da ngaa liggéey yow xoolal sa tegale bu bari bi xoolal nga yow pile nga sol kilo teg ci blouson lii nga ay xale day liggéey yow nga liggéey ak sa pile bi yow liggéeyoo da ngay naxaate fii da nga fay gis biir damay naxaate waaw. xoolal pilam bii laa la xoolal li mu tegale xoolal kii boo xoolee yii rek xam ne liggéey man jëluma ay anabolisant ñëpp xam nañ lu nekk Maroc ku jël ay anabolisant xam nañ la fa nekk. ñun jiitalul dara ñun tegalawul de dañoo liggéey te wóor laa lay wax déggoo nee na bu la yóbboo 5 minutes nga bàyyi lamb ji entraîné na ma bu ma yóbboo 5 minutes na ma yóbbu 20 minutes comme man su ma yóbboo 5 minutes du ma bëre na ma yóbbu 10 minutes dama la xamal ni yàlla xam na ne kii maa ko gën a pare xeex soo ko bëre la wala jël dem la kii maay def lépp na taxaw comme daf maa xeeb na taxaw xaar ma moo daan dëggal bëreel prince na taxaw xaar ma yaay def lépp man ay Valdo laay kontaagal ay l'an 2000 moom xam na ñooñu bu baax. yaa gën a féete xale. fuuf. yaa ëpp ay Valdo. yaa bëree. yaa dàq bëri moo daan si man kii newul si moom. ku dàq xeex waa lamb ji dañ si xam dara. bu ngeen jàppantee runkum daje. lépp maa ko dàq. maa gën a nekk xale lépp maa koy def le 23 février. moo daan te looy tontu ci loolu. waaw. waaw. yow jaaroo équipe nationale. waaye man lépp def naa ko. waaye kii tamit mën naa bëri de. non champion la ndaanaan la coo jibul amul problème loolu moom la concerné. booy bi dafa doog a ñëw ci lit doog a ñëw ci lit ak frappe bi de. booy bi am na mbappat bu rëy bu amoon fële ca Enda su ma jumul sokk moo ko tëggoon. Lamine moo ko jëloon Lamine. hélas mais ngeen may laaj hélas mais nekk CNG ngeen may laaj. waaw laaj leen ma père rek. non am na ci loo xamante nii sax gars yi xamuñu ko mais moom xam na ma bu baax. wax moo baaxul man avant maa dugg si làmb bëri na mbër yoo xam ne am na fu ma jaar ak ñoom ñuy reñe si arène bi wax moo baaxul. dégg nga loolu.
booy bi ñeme na la de. kii su ma fi nekkee de benn la moom sax. non non booy bi dama lay wax rek dama ne la kii moo fi nekkee de benn la rek moom damay ñemee sax. non benn préparation xam nga bisu 23 février booy bi fi mu nekk nii combat bi moo doon te combat déclenchement la ci Prince te combat bi dama gis ni booy bi ak ay mbokkam dañ koy préparer ci lépp physique. yow da nga wane léegi ki maanaam taxawaay boo xamante ni day mel ni booy bi dafa entraîné wul ci combat bi fekk booy bi dafa pare fépp. loolu la wax. booy bi liggéey na ak liggéey loolu lépp amul problème nan yàlla may fekkee tar rek wala 23 man fi mu toll nii doot ma ci commentaire de. léegi booy bi dafa bëgg a passé bac waaw dafa bëgg a passé bac te ci yow la ko bëgg a passé. loolu sunu kanam la yàlla na yàlla may fekkee tal ban àgg ci. parce que combat bu am solo la ci carrière am fii lay jaaree lamb ja ibbeeku wala Modou Anta da lay freiné. da lay freiné kii dafa mën a freiné. kii allure bu may daw daf ko attan. ba may freiné. Modou Anta tey samp na nul de wala tey moom bëggul wax ji daal dafa décidé wala. moo daan de lii da koy indi la 23 sa këj bi da koy indi la 23 bu arbitre non oui ma la fois passée da nga ñëw dal ci kaw booy bi xajamal yëngal gësam tey nga ñëw mu mel ni booy bi tey dafa. moo tax ma la daa def ay mbokkam yëpp ko muy ñëw jënd fit ma bëggoon si yaati. non man gisuma lool de. non day jënd fit nii. li ma gis mooy booy bi gisoon keroog ak booy bi nga gis tey dafa am différence. yàlla xam na ni lijjantiw ma ko sax yow kii ban différence la mën a am ci diggante bi booy bi ci diggante 2 semaines man ba jaaxal ba man bu fekkee am na différence. ci diggante bi booy bi dafa liggéey de. ñun naturel rek. waaw daa liggéey waaw. naturel rek la ñuy topp. léegi loo koy wax. bu ngeen toll nii mbëri jaaxaluñu. naturel xoolal sama kanam gi xoolal sama kanam gii. xoolal man sama kanam. lu ci nekk. non comme nee na naturel la xoolal man sama kanam ba xam di ngeen gis gërees. gërees doo leen ko fi gis. moo ànd na sant yàlla ba jëlee Prince ñëwaat si làmb. te noonu laa koy fayaatee mu delluwaat fu mu jógee. kon tamit fi ñëpp bàyyi muy mag moom muy xale bu ndaw mu jël ko. kon koy moom daa bëgg lu yomb lan moo tax moom demul woon xool moom mag ñi. su ma bëggoon lu yomb mënoon naa xool ci mag ñi. maa ngi sant sama ménagère. yaa may dégg. dañ ne cette victoire la am ngay sant bu baax man laa ma ci bàyyi ma fi kenn. bañu ma bëre kenn. waaw mais gars yi dañuy teggi wante moom moo bëgg kay dama ko koy yombalal rek. ñu bàyyi yow kii coow moo ñu bare rek. ak 2 défaites. mais du palmarès du lenn. combat mën na am une. man mag laa dama koy cons. da nga koy cons. yàq billaahi barke maam Seera Fall combat bi darajay Serigne Touba yàkkamtiwuma ci dara. da nga koy xaar yow. bi non dañuy bëri si. man tolloo ma fu may xaare kenn. man waa bi mu suuf ci kawam laa jëm. moo tax man mënoo ma teg xel man ay magama wër. man sama làmb ndax sama combat man mus ngeen a sama combat mus ngeen a gis man. mu ñëw ci signature bi wax loo xamante ne le jour bi du ma ko def. ndax mus ngeen koo gis. moo tax ma laaj la ndax combat bi dina am 1 minute. non man du ma ko du ma ko gaawal. man combat bi ni yàlla xam na ne pare ma pour mu gaaw. yaay diriger wala Prince mooy diriger. man tolluma fu may kenn naan bàyyi naa kenn ak yàlla. man déggoo li ma la wax bu arbitre bi soufflé man li ma war a def dama koy def. ku bëgg combat bu yàgg kay du diriger. waaw moom mu ngi bëgg combat bu mu cons ba pare nanguwul diriger. non déedéet. def ko lépp lu ma ko bëgg a def dem sama yoon. da nga koy déglu wala fu mu taxaw nga fekk ko fa. waaye kii lu ma ko déglu lu ma doon bëyee dara du ma ko si changé. léegi ñu bàyyi la nga woote Prince après ñu bàyyi ñu toog ajot Prince tey dafa fi bu dee. tey Prince leneen la indi tey. mbër moo gis muy signature ak mbër mën day am benn wala mu topp ko fu mu jëm ko naan ko ay doo dërëm. barki Serigne Bamba parewul tapet la. gis nga gaynde dëgg bu pare du tooñ. dinaa la daan yow da ngay nax say supporter. waaw baax na ok. yow da ngay nax say supporter. wala 23 ngay bokk li nga fi wax lépp maa la ko waxoon. jërëjëf kaay toog Prince kaay toog. dama jàmbaar. jërëjëf kaay toog jàmbaar yaa daw jàmbaar yow. aja di sant ñëpp xam nga di sant waa Thiès bu baax a baax comprendre nga waaw di sant képp ku may jàppale rek encore une fois tey boo leen gisee tax signature bu demee nii yàlla xam ne dañoo am dese te ki jugee